dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi dañ koy dooree ak tuuxi duna yi nga xamante ni moom haut fonctionnaire équato-guinéen bi di Baltasar Ebang Engonga def na ko ci dëkk boobee ne sax ba vidéo yi daal di génn gën gaa gàtt nag nee nañu lu ëpp ñeenti téeméeri jigéen sëy na ak ñoom daal di yor seeni ay vidéo loolu nag moo war a sax mbir mi daal di fës fépp ci àdduna bi ba ñu koy waxtaanee fépp ba ci États-Unis sax jamono bi moom la ñuy naanee café waral nag moom njiitu réew mu Guinée équatoriale daal di jël ab dogal dàq kii di Baltasar Ebang Engonga jëlee ko ca bopp direction bu agence nationale d'investigation financière lu ci mënti am daal moom Baltasar nag ay mbiram jamono bi daal gën naa doy waar ndax nag moom ci fàttali ñu ngi ko doon toppee la nga xamante nag moom moo di wàllum escroquerie ba sax waral procureur de la république wóolu woon ko ca mu gën a nag la mbir moomu daal di feeñ ñu gis ci nag ay soxnas procureur ay jabaru commissaire ak itam sax doom président de la république ba ñoom ñëpp daal woona leen daal di leen tëddee filmer vidéo yi waaye nag saa itam gannaaw nag ba nga xamante ne nag vidéo yooyu daal ne fenn kenn ki soxna yi nga xamante ne daal moom moo tëdd ak ñoom daal di génn muur kanamam ne nag moom li ko jaaxaret moom moo di ana naka la vidéo yooyu daal di génnee ndax nag moom Baltasar daanaka ca jamono yi nga xamante ni vidéo yi mu ngi génn mi ngi woon ci loxoy yoon mbir mi nag saa itam jamono bi war a sàkk nga xamante ni moom moo di procureur daal li mu jàpp rek moom moo di si jamais nag mu daal di infecté ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jigéen ñi ci feebar bii di sida moom nag dinañ ko poursuivre ci li nga xamante ne nag moom moo di délit contre la santé publique ndax nag daal jàpp nañ ni que jigéen gum tëddee rek daal yàq ne addinay góor ñu bëree bëri foofee ne ci diwaanu Guinée équatoriale ci beneen mbir la ñuy àddu wax itam ci mbiru ka nga xamante ne nag moom moo di médecin chef bu district sanitaire bu Matam di Aliou Mbacké moom nag ba tey nag ay mbiram mi ngi gën di doy waar ndax nag ba tey rek mi ngi ci ay loxo yoon ci fàttali nag moom moo yóbboon soxnaam ca kaso waral moom itam nag procureur daal di koy woo gannaaw nag mbir mi bi coow li bëree ci fàttali saa itam moom soxnaam di wóoki Dieynaba Sangare Ndiaye moom na itam ba tey caabi daf ko daal di féetee gannaaw ca mu gën tel gën info xibaar yi nga xam te nag doon nañ ko nag moom mi di Aliou Mbacké rek liñ koy toppee rek moom moo di mbirum enlèvement cause de blessure volontaire waaye itam voie de fait et non assistance à une personne en danger et complicité loolu nag sax moo waraloon depuis ñaar fukki fan ak juróom ci weeru octobre daal lañ ko daal di tëj placé ko sous mandat de dépôt moom nag ak ay xaritam nag jamono bi ñu ngi ci kuute gu rëy fan la wane di mujj ak gëtam xamuñu ko waaye daal moom mi nga xamante ne nag moom mu docteur Mbacké ba tey ji daal caabi daf koo féete gannaaw nag coow li nga xamante ne nag façon na loolu diggante moom mi ak soxnaam ñu bëri sax jàpp ni que moom mi di Aliou Mbacké moom moo weex dunku ñi dem itam foofee ne ci diwaanu Médina daal di wax itam ci mbir mu doy waar bi nga xamante ni moom moo am foofu démb ci alxamis bi mu di nag ab balcon immeuble daal bu nga xamante ni moom moo daal di màbb benn nit daal di ci ñàkk bakkanam mbir mi nag mi ngi amee ci diwaanu Médina rue 3 Kesata nag ba nga xamante ni nag mbir mi am na moom mi nga xamante ni nag moom moo di maire Médina daal di ñëw ànd ak ay gàngooram ngir xool situation bi waaye tam sax ka nga xamante ni nag moo ci ñàkk bakkanam yóbbu nañ ko ca morgue bu l'hôpital lu ci mënti am daal foofee ne ci Médina ñu ngi ñuy xamal ni que ay kër yu bëree bëri daal daanaka sax jamono bi ci situation bu doy waar lañ nekk ndax seen ay borom nangu ñoo génn nag ci kër yi daanaka yàgg na yàggaay boo xamante ni nag bu ñu moytuwul dina daal di dal seen kaw lu ci mënti am daal moom mi nga xamante ni nag moom moo di jaraafu dëkk ba neen daal di jël ay matukaay mat sëkk nag wooña nga xamante ni ñoom la seen xam-xam màcc ci wàllu woowee nag ñu daal di ñëw contrôler mbir mi ba xool nag naka la ñuy assurer kaaraange askan wa nga xamante ni ñoom ñoo dëkk ci kër yooyee ne démb itam ci alxamis bi foofee ne ca daara ju kayo ja di Cheikh Idi université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru nag foofu démb tàggoon na loolu ay sanante lacrymogène ay sanante xeer loolu daal lañ nemmeeku diggante ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ndongoy rek ci daara ju kayo ba ak ña nga xamante ni ñoom ñooy takk der ya li ko waral nag moom moo di daal ay étudiants yu nga xamante ni nag ñoom li ñu jàpp rek moom moo di jamono bii foofee de université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru daal situation bu doy waar lañ fay dund ay infirmerie yu nga xamante ni daal daanaka amatul benn yoon garantie waa dem sax yenn saay bu ñu feebaree ñoom duñu am dara luñ leen fajee étudiants yi daal jamono bi ñoom leen ret la ñuy kaas daal moom moo di ñu gën a améliorer li nga xamante ne nag moom moo di seen condition de vie foofee ne ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru li ñuy bëgg ñaan daal moom moo daal ñu dimbal leen bala nga xamante ne nag moom moo di restaurant yi ñu daal di koy maanaam alimenté bu baax a baax ndax nag jamono bi sax nee nañu amatul sax ñam yenn saa étudiants yu bëree bëri añ day ñëw ñu daal di ne leen kat rang bi maanaam fees na dell fii nag amul leen fi place loolu nag itam daal nekk nakar gu nga xamante ne nag ñoom étudiants yi jamono bi ñu ngi koy nakarlu bu baax a baax a baax a baax mu nekk nag ab blocage bu nga xamante ne nag bu ñu moytuwul dina na saxal li nga xamante ni moom moo di seenub année universitaire moo waral nag jamono bii daal ñoom ndongo yi ñoo ngi tàllal loxo ki nga xamante ni moom moo di njiitu réew mi ak jëwriñ gi nga xamante ni daal moom lañ dénk wàllum njàng mu kawe
dayo bi ngir ñu daal di ñëw daal intervenir ci mbir mi li ko mën a daal mbir mi dina gën a doy waar lool. ñi àddu itam ci mbiru politique daal di wax itam ci campagne yi nga xamante ni daal mi ngi woy ci diwaanu Sénégal fépp candidat yi képp kenn ci ñoom daal yaa ngi wane la nga xamante ni daal moom moo di yéene bi nga am ci sénégalais yi. Ousmane Sonko moom ca boobu jamono nag mu ngi ci zone Ndar di ko wàcc nag di wàcc nànk-nànk aw ci goxaat yi di won ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di ñu dëkk ci gox boobee engagement bi nga xamante ni daal am nañ ko waaye tam nag war a soppi la nga xamante ni nag moom moo di Sénégal ci ay nit ñu jub ci ay détournement yoo xamante ni am na fi lépp daal te ko ci ko table bi ngir daal di koy leeral sénégalais yi. moom njiital coalition Pastef nag di Ousmane Sonko daal mu mel ni daal ku nga xamante ni nag jamono bii lañu yaakaaroon ni ko sax Macky Sall moo ko moom akus néew moo di zone Fouta bi nag daal na koy nangu ci loxoom ay responsable nag ñu nga xamante ni dañoo taxaw téem nag fas yéene jàppale nguur gu bees bi nga xamante ni ñoom ñoo fi daal di nekk nag moom sax daal ne dig Fouta ay mbir yu bëree bëri lu mel itam ressources yi nga xamante ni itam ñoom ñoo nekk foofu daal loolu nekk na mbir mu nga xamante ni yàgg-yàgg ñoom waa Fouta dañ ci gisaat seen bopp bu baax a baax ca boobee jamono itam yeneen candidat it ñoom itam ñu ngi ci biir réew mi moom ci Alassane Sall itam daan nay nekk foofu nekk ci diwaanu Cikite dem saa itam bay addu ci mbirum la nga xamante ni daal moom moo di loi d'amnistie bi itam joxe ci xalaatam ana nan lañ war a def ba daal di koy abrogé ngir itam daal di facc naqar ña nga xamante ni daal ñoom la seen njaboot daal di des ca la nga xamante ni daal moom moo di yëngu-yëngal yi fi amoon diggante 2021 jëm 2024 moo Amadou Ba itam di leaderu jàmm ak njëriñ daal démb mu ngi woon diggante Mboro ak Tivaouane di fëddali ko réem ak ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi daal di ne nag sénégalais yi nag xam naa ni jamono bi yéen a ngi souffrir itam jamono bi seen dara doxul li ko waral nag moom moo di ñi ngeen tekki bopp nguur nga xamante ni daal ñoom ay cuuni lañu xamuñu mënuñ te itam sax nanguñu wax sénégalais yi que ñoom mënuñu Amadou Ba daal li mu jàpp rek moom moo di ñi fi nekk daal xanaa wax ju bëri nag waaye liggéey moom du benn acte bu nga xamante ni daal commencé nañ ko sax ngir rassurer ña nga xamante ni ñoom ñoo di sénégalais yi waral nag moom Amadou Ba daal taalal loxo sénégalais yi kat neen nañ ko jël yóbbu ko foofee ne ci pencum ndaw réew ma ngir ñu àndandoo ak ñoom daal liggéey ngir itam soppi la nga xamante ni moom moo di jafe-jafe yi nga xam ne sénégalais yi jamono bii ñu ngi koy daal di dund keneen itam sax ku àddu ci situation réew mi nag moom moo di Aliou Sall di rakk ci ki fi nekkoon njiitu réew di Macky Sall moom nag Aliou Sall sax daanaka aw na gauche Macky Sall daal di aw droite ci mbirum politique moom nag li mu jàpp rek moom moo di magam jógee daal ñoom ñaar jamono bii bokkatuñu ci la nga xam te nag moom moo di gis-gis ci wàllum politique ndax nag moom Aliou Sall jamono bii kenn rek lay jàppale moo di Amadou Ba coalition jàmm ak njëriñ moom nag Aliou Sall jamono bii leen rek moom moo di objectif daal moo di fexe ba daal di amaat gox bii di Guédiawaye mu tegaat ci loxoom moom nag nee na jamono bii loolu rek moom mooy solution bi moom itam sax dem ba naan sénégalais yu bëree bëri ñu ngi koy jéggalu ci itam mbiru bi nga xam te ne ñu ngi ko doon àddu ci ndoddam mu di mbiru 400 000 yi Aliou Sall itam digganteem ak Macky Sall nee na dara yàquwul ci waaye nag mbiru politique daal jamono bi daal moom leen rek moo ko doon moo di fexe daal ba daal di créer ab parti bu nga xam te ni parti boppam lay nekk moom Aliou Sall nag ñëwaat bu baax a baax itam ci situation bi nga xam te ni itam réew mi jamono bi mu ngi ci lu mel ni saa itam mbirum foofee ne di caisse de dépôt et de consignation moom nag Aliou Sall daal jàpp ni kii di Fadilou Keita xam na ko bu baax a baax ñaar xamante nañ war a nag moom Aliou Sall nee na tiitul xofu waaye itam sax ragalul nag benn ton bu nga xamante ni dinañ ko teg ci ndoddam ndax jàpp nañ daal yàgg-yàgg mbir mi nag dinañ ci andi la nga xamante ni moom moo di ay leeral ci la nga xamante ni daal teg nañ ko ci ndoddam dem saa itam nal bay sof ci la nga xamante ni nag moom moo di 1000 milliards yi Ousmane Sonko waxoon moom Aliou Sall daal jàpp ni loolu lépp daal ay waxu naka sax ndax waaye loolu la nga xamante ni nag mën na nekk fii ci diwaanu Sénégal ndax jàpp nañ daal fii du benn banque bu nga xamante ni daal war na mën a yor ci comptam 1000 milliards te sax moom li mu wax nit ñi rek moom moo di boo dajalee banque yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal lépp boo ko boolee paasewul sax 10 000 milliards naaw nag bu ñu suspendre lii di nag yenn opération yi nga xamante ni nag moo doon am ci espace foncier yi nga xamante ni nag moom moo di suñu réewum Sénégal bi war a nag ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk secteur bii di BTP ñiy liggéey ci wàllum bâtiment et travaux publics nag ñoom jamono bi njàkkare la ñu am ñu bëri nag nekk nag ay borom kër yu nga xamante ni daal jàpp na ni que suspension yooyu daal moom moo waral sax ñu bëri ci ñoom daanaka mënatuñoo liggéey lépp ci ñoom nag daanaka juróom-ñetti junni salarié ñëpp a ngi toog banque seen loxo seen kër daanaka sax jamono bi ci li mu fay tàq bëreetul seen i ay njaboot jàngatuñu école war a nag ñoom ñuy sàkku rek ca ña nga xam te ñoom ñoo di nguur gi ñu daal di teggi loxo nag ci suspension yooyee ngir ñoom itam ñu mën a mos dara ci wàllum liggéey yooyee nga xamante ni daal daanaka daan leen andi
indil ay njëriñ yu bëree bëri sax daanaka gannaaw ay weer yu nga xam te ne daal toog nañ ko liggéeyuñ daal li ñu bëgg rek moom moo di moom njiitu réew mi ak ña nga xam te ne nag ñoom ñoo ŋànk dossier boobee daal di ci àddu teggi seen loxo ci suspension yooyu daal ngir ñoom itam daal ñu mën a mos dara mën a liggéey ndax nag ay borom kër daal lañu nga xam te ne nag bu ñu moytuwul yuuxu dina jëf fuñ ko fogeewul yoon nag itam yuuxu jug na fuñ ko fogee mu di naaj ñaari nit yu nga xamante ni daal ñoom ay samba booy la ñu nga xamante ni daal foofee ne ci diwaanu Soumbédioune lañ leen jàppee fekk ci ñoom nag lépp téeméer ak juróom-ñaar fukki kilogramme bu drogue nag loolee nag mi ngi am diggante juróom benn fan jëm juróom-ñaari fan ci weeru novembre loolee nag tax ñu def liggéey boobee nag ñoom ñoo di waa commissariat bu Médina Rufisque bu Point E ñoom saa itam ñu ngi xam ne nag ñaar ñooñu daal nga xamante ni daal jàpp nañ leen kenn ci ñoom nag di wuyoo ki turu allo ak keneen ki wëkki turu M Guèye ñoom ñaar ñëpp daal nekk nag ñaar ñu nga xamante ne daal dañ doon def seen ñaawte fexe daal ba lewal sàkku yamba yooyee ne waaye nag ci liggéey bu mucc ayib nag bu nga xamante ne nag ñoom ñii di takk der yi def nañ ko wala nag ñoom ñaar ñëpp daal di leen jël yóbbu leen en garde à vue ngir amal ab enquête ki seen ndodd nag mbir mu nga xamante ni itam jamono bi ñu ngi koy naanee café ca gox yooyee nga xamante ni fa lañ leen jàpp ni daal ñu bëri ci ay nit yu nga xamante ni dëkkuñu fa ñoom ñoo fay ñëw di fa amal tuuxi dina yu mel noonu dañ koy itam daal tëjee rek ci mbiru ka nga xamante ni nag moom moo di ki fi nekkoon ministre des finances di Moustapha Ba moom nag gannaaw itam daal ji ay mbokkam amal ngir daal ci am néewam daal ñu ngi nii xam ne nag daañu ko yóbbu foofee nekk diwaanu Nioro moom nag ba tey rek ña nga xamante ne nag ñoom ñoo ŋànk langu politique bi nag ñu ngi woy rek di wane la nga xamante ni moom moo di seen ñàkk ak seen tristesse ci ñàkk bi nga xamante ne daal itam ñàkk nañ ko kii di Moustapha Ba amoon loolu taxawaay fii ci diwaanu Sénégal rawatina ci mbirum administration ak itam ministère yi nga xamante ni jiite woon na ko moom Moustapha nag itam daal di bàyyi ginnaawam ab njaboot gu sëngéem bu nga xamante ni daal ñu ngi yaakaar ni daal moom si mii di seen wajur dina tëdd ci jàmm foofee ne ci diwaanu Nioro mbir mu doy waar nag lañ koy tëjee nga xamante ni nag fële ci Italie la daal di am mu di daal waaj yoo xamante ni nag moom daal ab waliyu la tuddee boppam di wuyoo ki tur nag Francisco Grassi moom nag daal leen rek lay fajee jigéen daal moo di sexam maanaam moom daal dafay tëdd ak jigéen daal ne moom il faut que mu tëdd ak ñoom mu leen faj loolu nag nekk nag ay kiraama yu nga xamante ni daal italien yu bëree bëri daal dëgg lañ ko jàppee ndax nag moom nee na daal feebar boo mënti am boo ñëwee bu tëddee ak yow da ngay daal di wér waral saa itam jigéen ñu bëri nag jamono bi sax dañ ko daal di rang ngir dem ngir mu tëddee leen ngir ñoom tam daal jàpp ni képp ku tëddee ak ñoom sa feebar dafay daal di deñ am ci sax ay témoignage ci ay jigéen ñi nga xamante ni itam ñoom ñëpp daal jàpp nañ ni que biñ ko essayé ci leen tàkkoo ak ay jàngoro yi nga xamante ni moom moo leen daloon may sampalaaj nag kii bu ñëwoon Sénégal ndax dina bëri ay client déet mbokk yi mu ngi noonu li mu nekkoon tey la nga xamante ni moom moo di seen revue de presse waaye nag duñ ko daanale foofu nag dañuy continuer ak la nga xamante ni nag moom moo di bis bu nekk dañ koy ànd ak yéen ci ay mbir yu xew fii ci diwaanu Sénégal mbokk yi femme bi ñu leen di tegal nii maanaam moom wujjëm ak doomam daal ñoo ko sa dóor ko ba yàq tànkam dafa nekk nag histoire de famille moo xam te ne dafa xaw a sensible dañ koy bàyyi ngeen déglu lépp nu mu demee ñu ñëw ak yéen ci leeral. man à ma grande surprise affaire def ma bett ndax man dama jàppoon ne seen borom kër bu feebaree dañu waroon a woo ay kilifa ñu ñëpp ñu fexee nu ñu amee entente ba soutenir seen borom kër mais daal ñoom liñ ko mujj fajee mooy jël njabootam ku ne mu jox la fiil man samedi après midi laa ñëw dugg ci biir kër gi rek dama man ne ku dugg film sax nag ndax dama dugg rek fiili dal ñu bëmax ma ci lañ ma bëmaxee sama tànk bi am problème te man ñi ma xam ñëpp xam nañ liggéeykat laa restauratrice laa dama yëngu ci mbirum togg mais depuis loolu dematuma dikkatuma maa ngi toog suñoo nekk ci jàmm moom musuma may jàmm depuis 98 borom këram takk ma musuma may jàmm lii defe naa ne kiiwuma ko woon sax mais dama sonn nag ndax dama jël ba xam ne sama bakkan mi ci xottu nag ndax moom li ma wax leer na pareeguma ci yow bala maa am li ma neex dama laa sàkkal pexe ndax dafa xool jëkkër ji ne ko dinaa la posé ne nga dee su ma la posé ne nga dee nag ma teg ci sa jabar ji ne nga dee yàgg na koo menacé ay doomam di ko saaga ndey suba ngoon guddeeg bëccëg maanaam histoire bi c'est une longue histoire mais dañ doon nëppal bi ma ëmbee 2012 sama doom ji mujj daf ma fekk ba Grand Yoff ba max ma sama doom bi toog chaise góor gi jaw di ma opéré ni ma lu la daaneel sama jëkkër ni ma bul wax mais jamono boobu dama nekk CTO inconscient 1 mois foofu laa tëdd sama doom boobu ba tey kenn ngéntew ko ak yeneen i fee daf may booleeg ay nit ñu may topp keroog nag moom li mu wax rek dafa yaakaaroon ni jëkkër ji day dee mu daan may booleeg njabootam ci suuf man dama dugg si rek ñu attaqué ma ba max lañ ma def mu engagé 3 filles ak ay 2 filles am yu ne ci biir kër gi te li gën a metti mooy ban ko defee ba pare man dama ne naa xool ci sama jëkkër ndax mi ngi tëdd mais man dama remarqué fu ma tourné rek ñu may filmer
di ma filmer fu ma tourné ñu filmer ma boole di reetaan di sayte ma ne nag il est temps ma jug ndax maire bi elle est capable de tout te nag su ma jugul def nii ba Sénégal gépp dégg ma àdduna dégg ma mën na ma sàkkal pexe ndax li may wax dama cee xam lu baree bari. Man 2019 fin 2019 laa fi ñëw kër gi man maa ko tabax ci sama alal maay liggéey di jàppale sama borom kër ba kër gi pare bi ci suuf pare dama ne ko jaw mu ne ah man sama borom kër comme moom mooy mag di aawa ñun sin aada mooy nga dugal sa aawa ci kër gi ba pare yow ñaareel bi doog a ñëw xanaa kon man baax naa 3 ans mu nekk ci kër gi benn jour ma ñëw ma ne sama borom kër ah xale yaa ngi màgg luwaay bi metti na dama bëggoon a dem defar sama premier étage pour dëkk yée mu ne ma du ci daal ñu dem conk dem gendarmerie foire fu ne dem na fa foo xalaat ci àdduna ndaw si ne du ci dal ma jël sama décision nag wuti huissier li ma njëkk a defar ci kër gi man ko ñëwal ñu def les constats des faits su ko defee ñu xam ne man kër gi ci suuf maa ko defar lii ak lii fii la ñu toll léegi nag lu may engagé waat ma defaat beneen loolu indi ma ñëw foncé ñëw tabax mais birig bu ma teg bu ma ñëwee mu ne ma yaa ngi tabax doo fi dëkk de noonu lay jàppoo man ba ma kuulee ba ma def samay fenêtre chaque jour menace mu jigi ay ndox yi tàng lay teg ci bunt bi su ma duggee mu di ma ko menacé ma dem tës dem xalaas nit ñi wax ci mu xaw a apaisé mais man daal man sama jëmm man en âme et conscience man ndaw si ñemeetuma ko. la ci yéen ñaar. ma ne sama borom kër daa xeex ba épuisé ba tëdd dañ ko daan saaga ndey devant tout le monde ses enfants di ko insulté naan ko yaay lii li gën a métti woon nag sama borom kër mooy ndaw si daf may xool ne ma sa doomu biiral yi na nga xam ne bu paa bi deewee suba da ngay génn kër gi ci biti ndax doom yi paa bi juru leen te boo gisee samay doom gis ay doomam sa yaram day daw ndax deret bi fen mais man loolu lépp sax métti ma mais man le fait que mu def ma handicap ma daan liggéey di sóor ay kilo société yu bari ma leen daan toggal mu xëy ni ma dootoo liggéeyat dootuñu la may jàmm loolu nag moo tax dem ma dem def sama plainte pour suba ñu dem wuy ci yoon du ko yëg ndax il est inconscient te nag ba muy mën dëgg di xam daf ma daan wax xeex bi bul bàyyi ndax moom li mu bëgg kenn du ko may ndax li mu bëggoon mooy man ma divorcé dem ndax sëy naa 8 ans yoo xam ne musuma jox ay paa bi ma toog di muñ wutal ma pantre ma nekk fa di tëdd ci karo yi suba ngoon man maa débrouillé ba wutal sama bopp mat laa bu ma tëdd tabax kër gii te kër gi ni ma ko tabaxee leen rek la dama doon jaay añ place 700 à l'époque mu yomboon loolu mu ubbi restaurant nit ñi rang ma may togg di jaay bu ma amee 200 000 daw si ñëw indi ciment su ma amee 300 000 ñëw indi ciment société yi commencé di dugg lu ma am indi sama borom kër samay mbokk dem nag ba mere ma ni ma yow pour lan ngay jël alal di ko jox sa borom kër muy tabax man leen man dama wujjee sama wujju dafa taxaw mu ni sama borom kër birig doo ko mës a teg ci sa àdduna kër googu boo fa duggee dangaa dee ñu teg la ci jaar nga romb ko looloo tax ma vengé wu ñëw tabaxal sama kër sama jëkkër borom këram ji waaye lépp dafa jaar ci yoon ndax man bi yàlla defee man ak moom ju signé kayit au niveau de la BICIS muy virement boo xam ne day jóge ci compte am ni ñëw ci man ndax man leblewu ma loo xam ne day toog di xaar mu may fay virement boobu gis nga bi paa bi feebaree xam nga nuñu ko def dañ ko signé loo 5 chèques yoo xam ne paa bi il est inconscient bu virement bi waree ñëw rek dañuy tibb xaalis bi yóbbu man daal damay dem dugal sama carte du ma gis dara après ma wax sama gestionnaire bi ni ma soxna si am na ñu jël si fii xaalis bi ci chèque lañ koy jëlee ma xool ba identifier seen tur ñu obligé bloqué compte bi bloqué kii chéquier bi ma yóbbu paa bi ba foofu ci gestionnaire am ndax booba dafa âgé na mais mi ngi doon dox di dem ak di muy lu ñaaw dugal nañ ba société boo xam ne tey yàllaa bañ mais dañ ma doon tëj kaso mooy lii lumière bi dem nañ ba foofu ni leen kii day pirater courant ci taxi yoo xam ne tey jii mën naa ne bu doon nit ñu baax yi ma jàppale maa ngi ci biir kaso bi mais 2 ans après biir boobu feeñ na ndax le fait que tey jii ñoom ñu ñëw vérifier ndaxte dañ leen a piégé ci compteur bi ça veut dire tey yow boo na jiñee sàcc nga ñëw laalaat ko day bloqué automatiquement ñu def la même chose ndax lan dama am climatiseur buy tàkk mënuñu ko supporter te clim bi ki ma ko jox bakkanu ak seen papa moo tax ndax tàngoor bu metti woon mais ñoom dañ maa mayul jàmm doon ta nangam daan saaga ndey te man samay doom damaa yar samay doom ay ibaadu lañ dañuy ñëw nuy seen tante jàmmanteeg moom amuñu droit sax xool ko benn bët bi mais moom ay doomam saaga ndey guddi saaga ndey bëccëg man loolu kon mbokk yi dégg ngeen loolu doy na war nag li may laaj moo di moom femme bi est-ce que xam naa nag li mu sañ moom jigéen ñu bari sañ ñu ko ndax gis sa borom kër am terrain nga ni dama la koy tabaxal ñu dëkk ci mais nag est-ce que femme bi deful erreur loolu nag commentaire yi yéen laa koy bàyyee mais instant bi daal moom lenn rek la bëgg moo di solution ku ko dimbali ndax instant yi moom femme bi daal jàkk na lool waaw jàkk na lool xamatul nag fa lay teg tànkam ndax instant bi boo gisee ay doomu jëm jàpp ko dóor ko
nga xam ne nag instant yi moom kon xamatul daal fan la jëm. boo gisoon ni muy doxee sa yaram dafay daw ci koo xamante ni yaa doon jaay añ di dangi sa wujju boole ak ay doomam dóor la ba sa tànk daal di handicap. léegi nag problème nag moo di moom xam na ni sax jëkkëram dañ ko daal di menacé. waaw jëkkëram dañ ko daal di menacé ndax jëkkëram saa wératul mais femme bi ba moytuwul nee na dina dem ba poisonné jëkkër ji. léegi nag yéen itam ngeen am ci xalaat det dimbali ko ndax daanaka jamono bi daal moom xamatul fa la teg tànkam ba xam dafa war a génn kër gi wala bu doon sax temps yi muy mën ñu ne mën na génn kër gi. léegi nag moom pour vous quelle sera cette solution donte nag